daal di jox ay ndigal état yi ne leen nag fexe leen ba góor jigéen yi dëkk ci seeni réew sañ-sañ yi leen nit ñi xañ nañ leen ko delloo. bu ñu waree doon imam nañ ko doon am nañ ci sañ-sañ bu ñu waree nekk président nañ ko nekk bu ñu waree nekk délégué de quartier nañ ko nekk loolu da ngeen koy tabax ci ay loi loolu mooy agenda LGBT mooy naalu LGBT état yu bare nangu nañ ko donte état yu bare bañ nañ ko bokk na ci état yi ko bañ Ghana gi sunu wet Ghana bokk na ci état yi ko bañ Mauritanie bokk na ci état yu ko bañ Nigéria tudduma ay dëkk tubaab sax mënoon naa tudd ay Russie mais xëy na mën nañu wax ne daa sori waaw léegi lu Ghana mën a bañ Gambie bañoon ko ca jamono Yaya Jammeh Mauritanie di ko bañ ñun Sénégal ñu ne mënuñu koo bañ ndax la bu ngeen voté loi bi dafa sensibleul da ngay wax ay kàccoor ñoo ci nekk bañ koo voté parce que am nañu intérêt ci góor jigéen et état Sénégal nag agenda bi may wax état Sénégal mi ngi ko yore di ko dérouler di ko jaarale ci ay loi ak i pexe depuis 2016 loolu moo waral ngeen di gis fii ci réew mi ngeen xëy rek ñu dindi suñu carte d'identité yi amatul turu ndey ak baay te kenn laajul lu tax man dama wax ne suñu état bi am na problème waaye ñun ñoo ëpp problème ñëpp identification kay buñ koy wax mais ndey ak baay war a jiitu sax diw mooy doomu diw ak diw loolu la ñu mës a xam ci àddina mais ñu xëy benn bés rek ñu jël décision suñu carte d'identité yi ñu dindi suñu turu ndey ak suñu turu baay ne yow amatoo ndey ak baay demal kenn posé wul question bi lu tax ñu dindi ko mais ñun dañu am problème dañu waroon exiger état bi ne ko yow ndey ak baay yi nga dindi pour lan la leeralal ñu lu tax nga dindi ndey ak baay lan la identification la ñu soxla lu ñu gën a firndeel sa ndey ak sa baay mu gën a leer benn defuñu ko de ñu bàyyi ko mu jàll mu demaat ba ci kanam mu créer benn référendum bi mu ko defee lan la ca def mu def ci les nouveaux droits fàttalikul 2011 ca Nations Unies les droits nouveaux yi nu voté loon góor jigéen ñi ne nañu leen utal ay àq ak yelleef yu bees 2011 lañ ko defoon 2016 ñu gis état Sénégal reprendre ko ci suñu constitution ñu ne mais attention gars yi ñi ngi jëli ndigal ya kon yemuñu ca ñu def remaniement li nu njëkk a def mooy ñu créer ministère bu tudd genre waxoon naa la fi transgenre sànq ñi nga xam ne dañu dem ba yëg ne buggatuñoo doon góor te ay góor la leen yàlla binde ñu ne buggatuñu doon góor ñu dindi seen awra nekk jigéen wala jigéen gu albatiku nekk góor wuti jabaru jigéen di sëy ak moom wala muy sëy ak xaj loolu moo tax ñu indi le terme genre parce que sexe ñaar dong la ci yàlla bind masculin féminin jeex na genre nag mën nga nekk lu la neex soo nekkee góor jigéen ak lesbienne ak jigéen buy sëy ak lépp dañu lay defal sa permis yéen ñi am permis ñëpp ñu defal leen fa genre masculin genre M la ñuy def genre féminin genre F la ñuy def genre L genre lesbienne lañ lay bindal genre G gay wala genre H homosexuel genre B bisexuel genre T genre transgenre c'est-à-dire yow loo doon rek mën nga xaj ci réew mi genre plus góor jigéen genre plus jigéen ak jigéen genre plus kuy sëy ak néew genre gis nga genre dafa yaatu mais sexe mënoo wax ne sexe nangam ñaari sexe rek a am moo yooyu la ñu indi dugal ko suñu biir constitution utal ko ministère de la femme et de la famille et du genre loolu mooy agenda bi état bi yor di ko doxal pour protéger góor jigéen rek permis yu bëri genre lañ fa def bi coow lii baree ba wër àddina la ñu commencé di dindiwaat genre di dugalaat sexe parce que yëg nañ ne nit ñaa ngi xam li xew ñi mujjee am permis depuis mois de mars passé jëm si nii ñëpp sexe lañ leen commencé defalaat ñu ngi commencé roccewaat genre bi moo tax combat bi bu ko kenn arrêté am na mbokk yi laaj naan ana góor jigéen ñi
gis naa benn mbokk naan ana góor jigéen ñi ngeen di xeex ana ñu xam nga loolu yëfu dof la. code pénal bii ñu changé daaw jéeg gisu leen fa ay loi terrorisme fii loi apologie terrorisme mais est-ce que terrorisme am na Sénégal ah léegi lan moo tax ñu defar ay loi pour terrorisme lan moo tax Sénégal changé code pénal bi di tëral ay loi yi condamné terrorisme te terrorisme amu fi parce que dégg na ko ci biti rek mu ne xaaral ma gaaw ñàkk réew mi balaa terroriste yee dugg fii waaw ñu ne la góor jigéen ñaa ngi fi doo ko ñàkk nga ne noonu garaaw criminaliser nguur jigéen nga xam ne moom li mu def moo raw rey nit ab nation wu lëmm la labal lu toll ni président de la république naan góor jigéen rek ñu naan dañ koy criminaliser xam ngeen criminaliser mooy lan mooy dañu koy teg daan boo xam ne comme ku rey nit ma ne ko yow xamoo ne yow góor jigéen li mu def ëpp na rey nit yow yàlla ne nañ ko rey yonent bi ne nañ ko rey yow nga taxaw di naqarlu loolu ba pare naan xeexuma dooleelu ma góor jigéen foog ñu nangu ne réew mi bu ñu seetaanee tuuti ñu xef góor jigéen fii ëpp baat kilifa gum mën a doon te loolu tàmbali na bokk na ci li Sénégal di ndamoo bu demee bitim réew réunion yam fay def ak ñoom mooy fii ci réew mi benn góor jigéen du fi dugg kaso loolu Ismaïla Madior Fall mii justice bii moom lañ ko dénkoon moo ko waxee bitim réew moo dem ba Nations Unies ne leen ñun suñuy loi du tere ngóor jigéen Ismaïla Madior Fall la ko wax lii bu laajoon vidéo dañ koy génne Sénégal délégation bu mu yebal bitim réew bu demee lu mu leen di wax ñun réew mu tolérant la ñu du ñu xeex góor jigéen benn góor jigéen du dugg kaso te loolu dëgg la fii Sénégal police dana def effort ba jàpp góor jigéen bu yeggee ñu ne leen delluwaat leen parce que amul loi buy tere ngóor jigéen fii ci réew kon ñi ngi ñaan na ci sénégalais yépp taxaw looloo tax ànd sàmm jikko yi jël boobu combat ne du seetaan mukk ñu jël agenda bu bon boobu installé ko ci suñu institution yépp su ëllëgee ab góor jigéen di daagu ci sa kër te doo ca mën dara te koo koy ndeyu ñaawteef yi est-ce que xam ngeen ne ngóor jigéen day wàllaate gis nga ni ngas di wàllaatee laaj ko Oustaz Abdou Aziz Mboup xam na ci dara ba nga ca réew ma nee na ni ngas di wàllaatee corona di ko wàllaatee nee na ngóor jigéen a ko gaaw a wàllaatee nee na amal benn góor jigéen indi ci koñ bi rek balaa déwoon mu wàll fi ay xale yu góor yu bare danañ nekk góor jigéen mbonuk caay-caay nag ci ñoom la yam nee na fee ñu nekk dañu lay neexal pour ñu sëy ak yow soo bañee dañu lay dàq mu ne man sama bët moo ma may ab góor jigéen dàqe góor bëgg sëy ak moom mu lànk mu di ko dàqe ba mu dugg ci kër gi mu topp ne par force dana ko tëddee bul ñaan yàlla dajeek ñoom danañu téye as gor toroxal ko sëy ak moom te du ci mën dara te loi moo leen koy may kon li gën a yomb mooy bu dee ñun bugguñu góor jigéen te loolu moo am état bi nee na buggul góor jigéen waaw ñu ne ko utal loi bu koy tere mu ne noonu fii ak maa ngi fi du am te bés bu ne mu voté ay loi criminaliser vol de bétail sàcc xar président defar benn projet de loi criminaliser ne ku sàcc xar dañ la war a teg daan bu toll ni ku rey nit loolu président voté na ko fii ci assemblée wala boog jox na leen ndigal ñu voté ko xam ngeen suñu assemblée yi ni ñuy doxee mooy joxe ndigal criminaliser sàcc xar mu ne na ngeen ko criminaliser mu pare ñu ne ko criminaliser ngóor jigéen mu ne noonu loolu day ëpp teg góor jigéen daan comme ku rey nit ba pare moo teg sàcc yi daanu rey nit waaw sentiment bi mu am ci góor jigéen ñi te amu ko ci sàcc yi lu ko waral lu tax mu am sentiment ci góor jigéen ñi ba buggul ñu teg leen daan yu metti te amul sentiment boobu ci sàcc yi te sàcc yooyu ay sénégalais lañ te amaan na góor jigéen bi muy protéger sax moom du sénégalais kon caaxaan baaxul ñoom dañu aw ci yoonu légaliser ko amul yoon bu koy tere fii ci réew mi amul yoon buy tere ngóor jigéen donte amul bu koy digle amul lu ko digle amul lu ko tere góor jigéen ku mu neexoon nga def ko fii ci réew mi benn loi mënu la jàpp gendarmerie bu la jàppee téye la it boo demee juge bi da lay bàyyiwaat nga dell looloo tax ànd sàmm jikko yi ne nañu exiger ñu criminaliser ak ngóor jigéen affaire bi leer benn yoon yóbbu nañ ko assemblée nag ñoom ñu bloqué loi bi bàyyi ko ca bureau ba président moo génn di leen layal ci ko xam séparation de pouvoir moom waru ci woon a wax sax réew mu am démocratie assemblée président waru fa am influence bu mu leen di orienté xool leen fii ak xool leen fa ñoom it ñu am waaye dugg toll ni naan waa duñ ko jël parce que président nee na woon amu fi loi boobu ngeen dégg ñu leen koy wax
article 319 condamné na góor jigéen, loolu amul, c'est faux. Acte contre nature la wax. Acte contre nature nag góor jigéen ci la bokkoon, mais OMS ñoo ne góor jigéen mënatu cee bokk parce que nañ ko ci génne, kooku ab gisin la rek, ba tax na état yépp ko ci génne. ñun nag loolu lañ bëgg ñu def ko, ñu ngi ñaan Sénégal yépp ñu def ko seen yëfu bopp. liñ ciy rax naan ay dañuy politique ak duñu politique, ma ne ñun même bu fekkoon dañuy politique sax, waaw léegi après xanaa politicien buggul lu baax? waaw léegi yow bu dee da ngay politique rek amoo droit xeex góor jigéen, kon politicien bon na. loi yenu fay wote ay politiciens ñoo koy voté te loi yaa ngay jàll. loi wu góor jigéen nag lay wu ne ña ngi ko koy wutal. yal na leen yàlla yërëm, waaye daal bu ñu taxawul takku taxaw temm réew mi danañ ko def réewum góor jigéen, réewum faramason. tàmbali nañ ko fu ñu fekk sëriñu daara toroxal, fu ñu fekk doomu daara toroxal, fu ñu fekk góor jigéen teral ca kaw. loolu mënul wéy. wax naa sànq ne nag ñi ngi recruter ay imam di leen def loo tournée nationale pour ñu léere nit ñi ne leen woy jarul def benn loi parce que am na lu ko fiy tere. waa fii ban loi lañ fi yeesalul ba yokku daan yi? loi yëpp la ñu yeesal yokk seeni daan. lu tax bu góor jigéen kenn du ko yeesal mu yokku daanam? yenn doomu soxna yi nag am na ñu ñuy tuddee ay doomu soxna. am naa sam benn xarit bu baax sëñ Pape An nee na loolu mooy saaga wi gën a rëy ci Sénégal. tiim ñëpp ne leen man doomu soxna laa. léegi ñi ci ay doomu lan lañ? doomu sëriñ yooyu nga xam ne seen baay ci mbaax rek la ñu leen xamoon, ci njub ci yiw rek la ñu leen xamoon, ñi ngi taxaw porté combat wu nee nañu dañuy jàkkaarloog ànd sàmm jikko yi pour aar état bi. ak ñoo ñàkk jom, ak ñoo ñàkk jom. am baay ju baax mu def ci diine lu ñépp xam, yow amoo dara looy def mooy nga xëy di défendre ay góor jigéen naan jaral na ma fay ci télé yi ñu jox ma waxtaan ci pour défendre ne lii ngeen di xeex jaru ko. am na fi ba noppi, dem na ba yegg di méngale xeex bi ak fii am na fi ñuy takk croix. waa kii takk croix yow lu sa yoon? yonent dëkkul woon ak ñuy takk croix. mu ne lu tax ñii ngi takk croix def lu leen neex. dem na bay jaawale plus ak croix. nee na booy calculer soo bëggee def 2 plus 2 lan ngay bind 2 def benn croix. lii musiba la. yow xàmmee woo sax plus ak croix léegi pour défendre góor jigéen rek. su ko defee ñooñu nga xam ne nag ay nagu sarax lañu, yuxrijul mayit min al hayy, yàlla dana fekk luy dund mu génnee ca lu dee. doomu nit ñu baax ñooñu nag la ñu tàmbali recruter pour wax loo leen. waaye yaakaar nañ ne sénégalais yi yeewu nañu yeewu goo xam ne ku leen bëgg a woyafalal góor jigéen yow la ñuy woyafal yow, waaye du lu woyaf. su ko defee dimanche bii di ñëw la 20 insha allahu taala dañu bëgg ñëpp ñëw dajee Colobane ca place de la nation 9h ci suba ba 14h ci ngoon. fa la ñu woo ñëpp pour ñu ñëw won état bi ne ko dañu bëgg nga utal ñu loi buy tere ngóor jigéen fii ci réew mi. loolu bu ko sénégalais yi taxawul takku taxaw fas ko du ko def, waaye buñ ci wanee fulla ak fayda ak taxaw dina ko def ala kulli xaal. ngeen baal ñu ax mel ni naa imaam yegsi na, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. ñaanal imaam Modou yàlla na ko yàlla sàmm tamay ko wér. jox leen dig daje beneen yoon incha allah. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. moral bi te aar daara kuréel gu mag la goo xam ni dafa nekk ci biir yëf yi te moom naka jekk dafa mus di aar daara. bari nañ fi ñuñ fi woo ci tribunal ak i police moom mii moo doon wuy ji bi aar daara amee nag yooyu yëpp dañ ko cee wuutu ba tax na mu di leen sant bu baax ci seen teewaay bi ngeen ñëw fii di leen gën a feddali ni barab bi seen barab la. xëy na yeglu ak ñu xam programme bi nu muy demee rek, waaye fii moom li ngeen di liggéey loolu moo ko tax a jóg. fii nii loolu moo ko tax a jóg mooy jëmmal lislaam, taxawal lislaam. kon ànd sàmm jikko yi sëriñ mi ngi leen di sant bu baax ci turu mbooloo mi nga xam ni yàlla moo ko teg ci seen kanam. di ñaan yàlla nag lii ngeen jublu yàlla leen ci yàlla defal ndam, ndax kat ndamul lislaam la. ñàkk gee sottee tam
am na dégg nañ wax yu baree bari yu ci soqi ko ba am sax ñoo xam dañ ni jaru ko woon ndax bu sottiwul rek day mel ni kon lee dafa ëpp doole moo tax ku ne ci war a bay waaram ngir mu sotti ndax bu sottiwul rek comme xas na jëm kaw ba noppi bu sottiwul rek dañ ne fekkat ndeke lislaam kon doole ji ñuy wax ni am na ko fa amu ko fa te dëgg nag doole ji lislaam am na ko kon jullit ñi buñ ci ragal buñ ci sakk seeni nopp jàpp ni bokkuñ ci ñëpp a ci bokk ñëpp a ci amub cër ni ñuy wootee gàmm nga dem gàmm ji mbaa màggal nga dem màggali wala weneen xew wu mën a doon lii nii noonu la toll mbaa mu raw ko ndax la ñooñey bañ rek moom la ñuy bañ ci lii te ñoom ñoo joxe ndigal li ñoo joxe seen drapeau te waruñoo nungu ko daaneel kon nag dimanche ji yaakaar naa ni ñëpp samedi bi waaw 9h ci suba loolu defe naa ni jullit yëpp dinañ fa dem insha allahu rabbi ngir dajaloo fa wane liñ bëgg ndax loolu tam doxinu réew mi moo ko maye waaw jumhuriya noonu lay doxee maanaam li ëpp ci mbooloo mi suñ taxawee wax nangam yaakaar naa ni surtout ñoo xam ne ñoom ñi ngi porté mbooleem turu ak baatu kilifay diine yi ci Sénégal ñooñu buñ fa taxawee mel na ni Sénégal yëpp taxaw nañ fa luñ fa wax itam jàpp naa ni ñëpp dinañ ci d'accord ci looloo tam ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaan yàlla na leen yàlla defal ndam ci loolu yàlla na yàlla yàggal fi sëriñ bi ñu yàgg ko fee fekk ndax sag la ci lislaam ndax lii kat bari na foo xam soo ko fa bëggoon a def duñ ko ñime waaw duñ ko ñime ndax li ci mën a tege ci wax ak ñeneen ñañ seen ñu taxaw feneen bëgg a def ay xutba kon ku ne sañ ngaa def nag léegi xutba waxaale ci loolu te xam leen ni nag fii nag moom lislaam daf fee tumuranke wut fii dafa doon foo xam ni lislaam su jaaxlee fii la jëm si insha allahu rabbi ñu woddaat ko dolli ko doole kattanal ko ànd ak moom ba mu am ndam ci li mu bëgg insha allahu rabbi te ndam rek moo ciy am ndax yëfi ndam rek la musa am wa sallallahu wa sallam ala muhammadin wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin di sàkku tam mbooloo mi balaa ñuy dem ñu ñaanal suñu benn mbokk boo xam ni dafa génn àdduna ñu koy wax soxna Awa Guèye ñu ngi koy sàkku mbooloo mi ñaanal ko lixlaas fukk ak benn ak salaatu ala nabi jiital fatiha yéene ko yool bi ku yàkkamtee tam nga yóbbaale ko ngir yàlla dolli ko njéggal ak yërmande di sàkku ci sëriñ bi tam mu ñaanal mbooloo mi ñaanal ñëpp ñaanal itam aar daara bi ngir ñu mën a mottali li nga xam ne moom lañ bëgg wa sallallahu wa sallam ala muhammadin jërë ngeen jëf waaw